Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yàlla jox ko cër ba mu nekkee ci abi Sam'un Seydi Mouhamed al Misri nekk di ko jiite Damrawi nekk digganteem ak rasulillahi mu nekk ci xalwaam bu rëy booba fa la ko maamam fekk yaqzatan la manaam nelawul gëmmentuwul amul ferñeent nelaw maamam bàyyi ko ba mu julli ñaari rakk ba sëlmal maamam jiite ko yeneen ñaari rakk bu ñaari rakk yi njëkk yi 40 ans yi mujj yi 40 ans muy 80 ans yi mu dund maamam ni ko nag li nga yoroon lépp nag baax na naam waaye tegal lépp ci suuf xam nga lu tax man la nga teg ko ci suuf cheikh ni déedéet mu ne ko koo dem ci ñoom ca gaña la ko jox buy tàqali ko yow danaan la li nekk ci yow boo ko xamoon doo wut si li ngay wut si fii comme nag yow man maay sa maam maa la jur ana murabbika wa anta waladi haqqan ana murabbika wa anta waladi haqqan ana murabbika wa anta waladi haqqan fa takarrara salasata marrati ñetti yoon sama doom ana murabbika xam nga lu tax yonent bi moo yar cheikh te yonent bi yàlla moo ko yar waaw fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati waaw sëñ Babacar Si nee na fa rabbaahu yar na cheikh man rabbaahu ana kana yar ki yar cheikh mu ne rabbul bariyati yàlla mi yar yonent bi yàlla mi moom ñëpp tey yaraate moo yar yonent bi mu yar cheikh sëñ Babacar nag ñiy dem Faas ñëpp moo leen gën a xam Faas waaw booy départ moo lay wax yoon bi mooy leeral yoon bi wa mata azamta li dawrihi faqsud li faasa متى عزمت بدوره فارصد لفاس بابك ارسلا كامل الانوار والاسرار خذ بيدي غدا ومتى عزمت اي بثوره فاقصد لفاس ومتى عزمت بذور فاقصد الفاس والروض عند غيب ليلة بارك الله بارك الله yaa gis boo jëmee Faas xam nga Seydi Arab Ibnu Sayah moom mooy baabu Cheikh te Arab Ibnu Sayah moom fekkewul Cheikh de non ñu bari dañoo defe da koo fekk moom mu nga juddoo dëkk bu ñuy wax Meknes moom Arab Ibnu Sayah li tax mu ñëw Rabat mooy sëriñam moo ko wax ni ko boo bëggee tijjeeku ci wàllu yàlla foo nga dem dëkk bu am géej fi mu ñëw kër sëriñam la foo mu tëdd soxna siñ ko may baayam dafa ko wax ni ko soo bëggee am cër ci wàllu yàlla foo nga des fii ci Rabat Seydi Arab Ibnu Sayah bi mu juddoo ba am ñaari at ci la Cheikh faatu waaye moo bind Bughyatul Mustafi moom waaw ba pare mooy buntu Cheikh moo tax sëñ Babacar ne wa ida atayta buduraha zurhumu boo wàccee Kaasa noppali ko jëm Faas nee na jaaral Rabat nga ziyaar weer ya mooy doomu Cheikh Tidiane yi waaw ndax Cheikh du weer jant la yaa wax léegi talaat la na te Muhiddin dafa bind benn téere tudde ko Anqaa'ul Maghrib fi xatmil wilayati wa samsul magharibi Cheikh Tidiane jant wa ida atayta buduraha zurhum boo dikkalee weer ya na nga leen ziyaar Seydi Arab ak ñooñu soo paree nag faqsul li Faas nga dugg jublu Faas soo wàccee Faas ñaari Faas a am Faas qadim ak Faas jadid Faas bu njëkk ak Faasu léegi bu bees
ñu bëgg a xam nag fi Cheikh tëdd fan la sëñ Babacar ni déet bu ma leen waxee fi Cheikh tëdd direct day yomb dama leen wax fi Cheikh tëdd quartier bi ko wër nu mu tudd nu quartier ba tudd mu ni tudd a bi Dardaas tudd a wala xawlaha bi Dardaas Dardaas moo wër fa Cheikh tëdd ñu ne ko waa léegi exact fi mu nekk rawdu bi fi rawdu bi nekk dañ bëgg a xam mu ni war rawdu inda bulaydatin léegi rawdu baa ngi bulayda léegi booy dem ci Cheikh Tidiane nooy def mu ni ittaxi darban duggal mbedd mu sew ma boo demee Fass xoolal soo demee Fass ba ak si gi pour nga dem foofu da ngay dugg ci mbedd mu sew di def nii di yéeg bu sew Mamour jaar na fa bala ngaa jeexal mbedd mi nag uqsuda nga jublu ngënk mi loolu la gaa yi wax gaa yi neen demul man wóoruma de te mooy tegtale nee na nag boo agsee ba ci bunt bi moo bëgg laa wax ni la Cheikh ci jàkka la nekk léegi nag mu ni la fadduxul yaa uxayya la woon mu dagg ni fadduxul uxayya duggalee sama mbokk jàkka la nag boo duggee bu dee waxtu wu yelloo naafi la musalliman su dee waxtu wu yelloo naafi la nuyul Cheikh mutaaddiban maam ni na nga yaru lool ndax kat ki nga toog ci wetam mooy ki ngënk yàlla yi di wër Seydi Alin Tamasini dafa daan def buy dox ci mbedd mi di dox ba romb cëgg tàndarma gu ñor bu rafet danaan tàndarma bi yellul ci àdduna ku la lekk ku du sama waaja ca Tamasini ca Tunisie lay toog naan tàndarma bi sir ala Ahmad Tidiane tàndarma bi doxal ba ci Cheikh Tidiane yaa ngi daarul miraaya mooy kër Cheikh Tidiane yi laata Cheikh dafa dëkk di commencé wasifa ci bunt bi la daan wasifa benn bi daa jullee tàkkusaan ba pare rek moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi mu jullee tàkkusaan ba pare di wëlbati ko pour jàkkaarloog mbooloo mi rek benn cëgg tàndarma ni tell ci kaw gaa yi daan nit ñi xoolante fi ñu toog amul tàndarma amul dara lu leen wër ci tàndarma gisuñu fi ku fa sànni tàndarma ñu jaaxle di xool tàndarma ji rek Cheikh Tidiane jékki-jékki rek muuñ daan ne sama dof bala Seydi Alin Tamasini Cheikh Tidiane ñii la am beneen bi mooy du tariqa boo xamante ne bu la neexee bokk bu la neexee génn tariqa bi tariqa boo xam damay jàpp bu ma neexee jàpp ba mu neex ma xëy daal ne foofu bokkoon naa fa boo ko defee xam ni Cheikh du gaa yi de alaaji ngottiloo dafa ñëw di Cheikh ci Seydi Hadji Malick am bëkk néeg bu ñuy wax ku ñuy wax bëkk néeg la du woon bëkk néeg sax dafa nekkandi woon ci Maodo rek ñëw kar alaaji ngottiloo ñu waxante ñoom ñaar ba dënnam tàgg alaaji ngottiloo ni ko dog nga ci tarixa bi dugg ci Seydi Hadji Malick waxtaan ba pare génn bi mu génne Seydi Hadji Malick mu koy gunge góor gi daal ni Seydi Hadji Malick xam naa turam waaye lii moo tax léegi du may tudd tur rek mu daal ni Seydi Hadji Malick góor gi da nee na dog naa ci tariqa bi mu ne ah kon yeeslul rek mu dem takki bagaasam dikk ni ko ah man li may sonn ci yow yëpp kii dikk ne ma dog naa ci tariqa bi nga ne naa yees dem ci geneen kër dem fa barke bi dikk mu am kër am teraanga lépp dikk alxaaji ngottiloo di doxantu jaar ca dëkk yooya mu séen ko daw ba ci moom gaare ko di ko bëgg a war ne ko léegi am naa teraanga ni kon góor gi ndax xame nga ma alxaaji ngottiloo ni ko xame naa la mu ne ko waaw man maa nekkoon ci sa waa ji ah foofu ba ma ba jógee yàlla damaa teral de alxaaji ngottiloo nekkoon mag mu mën a dallu bàyyi ko mu wax a wax ba daaneel mu ne xinneet jàkkaarloolu moom ne ko barke Alaaji Malick moo des ci yow te bis bu jeexee nga yëg ko bis bi barke bi jeexee kër ga néegu ñax bi moo takk ci kaw moom jeex moo tax tariqa bi du tariqa bu ñu dugg ak a génn beneen bi mooy tariqa bi mu du tariqa boo xam te ni da ngay nekk benn kàccoor fa la ñu naan yii yow moom tariqa bi soxla wu la yow booy bul ñëw moom yow moom tariqa bi soxla la ñooñ la tariqa bi soxla da leen ni xëy def leen ñuy wëlu yàlla Zaxnuun kenn la ci boo demee ci naylul amaani Zaxnuun taalibe Cheikh Tidiane la waaye waaju daan karaate la di jël gaa yi
di nangu seen alal di leen duma Cheikh Tidiane moo génn rek ak xaalam génn rek moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bind lettre ni dem leen ba fi Zahnun nekk ngeen tàllal ko lettre xamante ngeen de yéen a ngi joxañante rek moo Zahnun Sidi Ahmed Tidiane ni dem leen yóbbul ma lettre bi boo leen demee rek tàllal leen ko sëñ Abbas Sall way na ko wayu rëy ñu dem ba fi Zahnun nekk ñu yuq ko ya Zahnun ba mu génn ñu tàllal ko lettre bi ndakate lettre bi léeg-léeg nitu yàlla way wa ndakate da koo tooke léeg-léeg mu bind ndakate bind ma da koo tooke ba ñu tàllalee lettre bi rek mu def mu mel ni lu mel ni melax moo dal ci dënnam rek mu yuuxu naan dallu nii ala Ahmad Tijaani ay waay tegtal leen ma fu waa ji nekk ponkal la ci tarixa bi ponkal waaw Abdullahi Muhammad ibnu Abdullahi Kansuusi baram jaysul mu ram-ram li faqihul Kansuusi nga xam ne bu daan werd ba xaalam dikk da ngay dégg jàkka ji ni muy baajee te kooku ci taalibe Sidi Ahmad Tijaani la laa wax de waaw tariqa bi bëgg cee bokk taxul nga xola nga bokk ji da ngay sonn wa kam unaasin tamannaw bi suluki ala uslubihi ma qada waaw sëñ Babacar nee na léeg-léeg nga dis ponkal muy xaatar yi fekk na moom gars yi licencié nañ ko bu teg nañ ko nale nga fekk koo xamante ni ma nga ca pay ba yërëm yaa nga tilim ma nga jàpp ni kii sëñ Babacar Mansour moo ma waxoon ni ma ñi yàlla am ñim ci solal mbasin bari wuñ billaahi moo ma ko wax benn koor fii ci Gueule Tapée ni ma ñi yàlla am ñim ci solal mbasin bariwul moo tax bu leen xeeb yàlla ñu yàlla defal sutura Cheikh Habib lii yàlla nga ko yàgg a teewe yow sa mag yëpp nag waaw Malick moo ñu ko leeralal di nuyu Serigne Habib Fall bu baax di suñu xarit di suñu wëllëre di suñu soppe yàlla boole nu nag ngir jëmm yàlla moom way juram wu jigéen baayam bi ko jur ak suma baay ñoo doon ànd ñuy njabootu Alaaji Mansour kon moom li ñu boole yàgg na ci biir xame gi ma ko xam ci la ma yàlla boole Babacar mii di magam yàlla boole ñu xame bu rafet xame boo xamante ni dana ma woo waxtaanal man ci dara ma ne dinaa ko woo waxtaanal moom ci dara di nuyu seen waajur wu jigéen bi nga xam ni moo nekk ci biir kër gi di nuyu seen mag ñoom ñëpp di Xaaji Moustapha di ko nuyu di ko ziyaara di leen ñaanal yàlla lii ñu def ngir jëmmi góor gu sell googu nekkoon fii yàlla na ci yàlla dotti ay leer nangu ko liñ fi ñaan lépp jox ko muy ay leer yi ay waame leer ca barzaq njaboot gi mu fi bàyyi yàlla boole leen iir sàmm leen su ma nuyoo sëñ Habib rek nuyu Babacar nuyu naa ñépp di nuyu tabaarakallaahu suñu waa kër Baay Alxaaji Mansour Fall nga xam ni ñoom it di suñuy doomu baay waaye di suñu ay sëriñ ñu nekk suñuy sëriñ waaye yàlla boole ñu nag boole goo xamante ni mi ngi jaar ci sëriñ Mouhamadul Habib ibnu Cheikh Seydi Abou Bakar Sy ibnu Alxaaji Mansour mu xamale ma ak ñoom waaye xame bi rafet ba jéggi dayo mu lay dab baax gi nii toog ak njaboot gi yépp ñoom ñépp ñoo ànd ñëw su ma tuddee dab baax rek tudd naa ñépp di leen nuyu di leen ziyaar gëj nañ maa gis gëj naa leen gis waaye jamono bee tëradi rek maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di nuyu nag
waa kër Seyduna Muhammad yi nga xam ni ñoo toog nga xam ni ñoom dañuy xëy rek nekk ci biir nit ñi defe ne dañuy woy rek pour am xaalis fekk na ñoom dañuy woy pour jaamu yàlla ndax tagg yonent bi jaamu yàlla la tagg yonent bi jaamu yàlla la ci ki xam ki muy tagg yonent bi doo ko tagg ci sa xaal moom ci xaalam nga koy tagg boo bëggee jariñu ci moom force nga xam moom ban dayo la ko yàlla teg donte nag yonent bi peeg ko ci ñaar mënul nekk mooy nga xam xadduroom xam miqdaaram kooku yàlla mayu ko ñu bari mën naa ne sama borom sax moo ko xam moo xam xadduru yonent bi xam miqdaaru yonent bi moo tax ñun mënuñu julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla rek a xam na muy jullee ca moom ndax moo ko peeg Moustapha moo wax ne ma arrafani xeyru rabbi man kenn xamuma ko dul yàlla di nuyu nag Pape Khalifa di ko teg ci loxoom Pape Khalifa sama xarit la ba ma yàlla di booleel moom booba ñi ngi lekkandoo cere suba teel ci sedd bu metti xame bi ma xamee ak moom Pape Khalifa Abdourahman frère am ñooñu xame bu dëgër la du xame bu ma cof xame bu ma téye la ndax li ñu boole booba xam-xam la ñu bokk nekk ca daara Maam Lamine Kebe nekk fa sonn nag sonn woo xamante ni tey sonn ga coono bi mi ngi wàcc donte jeexagul mi ngi wàcc ma koy nuyu nii mu seddee nii moom Pape Khalifa nii la mus a seddee mën a maslaxa ak ñëpp nag Pape Khalifa mën naa ànd ku ne ndax dafa mën a maslaxa waaw di ko ñaanal yàlla tagg gi muy tagg yonent bi yàlla na ko yàlla sàmm moom ak taggkatu yonent yàlla Muhammad yëpp di nuyu nag waa kër suñu maam waa kër suñu maam góor gi Ahmad Ndiaye ca Bouchra suñu doomu tooma sëriñ Habib Ndiaye waliyu yàlla boobu nga xam ne dafay nëbbatu rek sëriñ Habib moom kenn du ko xam déedéet mën ngay jëflanteen moom 1000 ans waaye xam ko jafe na ndax lii tax nit nga xam ko moom da koo nëbb ci boppam waaw waaye nag bu ko bàyyam di tuddee sëriñ Habib booba sëriñ Habib nekk na sëriñ Habib kon tabarakallahu di ko nuyu di nuyu njabootam gi fi toog di nuyu sëriñ Babacar Dia suñu wëllëree di yëgal ñëpp le 5 mars takkusaan bi muy def fii ci Parcelles unité 5 man ak Serigne Sidi Ahmad bu Serigne Babacar Mansour chaque année ñoo fi daan teew Sidi Mbaye di ko way ak ñoom Pape Khalifa ñii tabarakallah ñu ngi ci invité ñëpp nag na ci ñëpp teew imam si ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ku fi teew rek su ma toppee dinaa nuyu ñëpp di nuyu sama collègue de ak ragal yàlla waaw seet ak sama ndijaay Ablaye ñoom ñu ragal yàlla lañ waaw maa ngi nuyu moom sëñ Ousmane ak Mbaye Diagne Mbaye yow moom saa ma dajee nga foo dem conférence boo dem nit ña di déglu yàlla nga def ko maquette moom da ngay ñëw toog moom ma Abdou ngeen commencé gone waxtaan sax mun la loo mën ci bii léegi la ma buux téléphone bi naa ma jox ma 240 rek man yor ma 240 tabaarakallahu di bég rek bu baax a baax di nuyu nag suñu mbokk mi Hadji Wilane TV di ko nuyu barki démb la am ay jaamu yàlla yu tudde seen bopp soppee Habib Fall man sopp ma jafe na man amul lu ma nit di soppee Seydi Hadji Malick xëy na la ma nit di soppee ñu dajaloo di ay nit yu bari jël benn saal ni dañ may delloo njukkal